ay waay mbokk yi Suluxu dina fa bàyyi chef de quartier waaye Suluxu mi gaaw na de ay waay bàyyi na ko fa romb na chef de quartier ay waay Suluxu mi gaaw na de waaye lu muy gaaw moom dafa ko jaaxal na ay waay léegi ñu yegg si ci ligne d'arrivée bi de mbokk yi Suluxu ak Modou Dëxa ay waay ku nar a jël course bi ay ku nar a gañe tey ay waay 5 millions yi ku ko yóbbu tey Suluxu la wala Modou Dëxa Modou Dëxa ñoom Jackson ak chef de quartier ñu ngi si ginnaaw boolu ginaar lañ leen tegal foofu ñu ngi lekk de waaw mbokk yi Modou Dëxa la lay def nii ay Modou Dëxa tourné na kii fu mu jëm ay waay kii lu ko dal dof fi ñox si moom nag maa ngi koy doog a gëm mbokk yi dafa mel ni Suluxu moo nar a gañe course bi de Fatou Pobar waxoon naa la course de vieillard bi maa koy jël waxoon naa la man sama kanamu paa la mais sama yaramu jeune la man 18 ans laa am Fatou Pobar yow mën nga ci patu de maa ngi lay dégg ba fii man xam naa lépp de 5 millions yi dugg sama kër mooy dagg seen xol mais ku mer kalamel yàlla je suis le vieillard le plus rapide du Sénégal te mënoo leen ci dara. Bonjour, Lagi Mbuluxu. Jackson biiru maafe biiru dëxin biiru tigadege biiru keccax. Lagi Mbuluxu, yaa ngi toog. tooguma de dama taxaw. Mbuluxu, arrête de faire l'idiot. da nga gis ma toog nga may laaj ba xam maa ngi toog. Ok, Gaoul. Mais félicitations pour la victoire. Merci Jackson, toi aussi félicitations. Vraiment da nga ma bett xalaatuma woon ni di nga jël 3e ci course bi. ak sa biir bi. Mais Mbuluxu, man sama biir bi taxawuma fi di de. daw rek laay def. Je cours comme un lapin. Oui, gis naa loolu. yow kay ndaanaan nga Jackson. Mais Alaaji Mbuluxu, est-ce que tu peux me prêter 50 000 francs? nga ni. Mani, nga abal ma 50 000 francs. Jackson doxal fooy. Mais Mbuluxu. Jackson abaluma la demal sa yoon. bi may sol sama kilot topp naaj bi di entraîner. yaa ngi dem may ga di laal say spaghetti ak say omelette yu baax. xool ko ak gàttaayam bi muy mel ni bërigo diwtiir. xaral man ma ñëw dugg si biir jam sama sous-vêtement lal sama basang te noppalu xaar sama ginaar reer. salaamaaleykum laaj Suluxu. Modou Dëxa da nga may tiital yow. xawma laa wax xawma laaj Suluxu yow da nga bon. bon mais Modou lu xew. xamoo ko course de vieillard la moo tax nga ne ma Jackson ak chef de quartier ñu ngi lekk ginaar. Modou kon yow yaa ngi si loolu ba léegi waaye doxal fayu waay. yow triangle laaj Suluxu. waa léegi ma laaj la benn affaire Modou. waxal. yow boolu ginaar ak 5 millions bu la gënal. boolu ginaar moom ma gënal. bu am pomme de terre ak mayonnaise ak tuuti ketchup. xool ko du lii la ñuy waxat sa dof gi. course bi nga arrêté ndax ginaar soo ko gañee woon chaque jour mën nga am ginaar fii ba déwén. laaj Suluxu yow tey dama lay rey. déet dafa ndànk Modou bul ma rey. xoolal kër xaali ya anniversaire moo fa am ay ginaar yu ngant lañ togg ak pomme de terre. ginaar. xoolal ma dof bi xaaral man ma gaaw tëj sama buntu kër gi. ginaar. Saliou bi moo doon nekk dugal gagné su duggee maa gagné. waa Amadou dooleel pare nag. kii këpp na sama doodaa ginaar gi yow. bopp gaal kon yow yaa tulli bal bi yaa këpp sama doodaa ginaar gi. papa Suluxu bu ma dee waxaat bopp gaal de. bal bu këpp doodaa moom mënatul gudd fan dama koy bët. Amadou su lu ma diggante pour papa Amadou mu ngi ci pour kay pour de. nga ni lan yow. xajal ma. Amadou yaa def lii. tey rek ma taxawle. Amadou dóoruma la kaay tonni ko. Amadou sama buntu kër ngay day yow.
tey soo duggoon si taatu gaynde sax ma loqati la yow. waa Alaaji Suluxu maa la woolu woon de ngir li jëndi sa problème ak sa doomu nday xaalis ak doomam bi waaye comme ñëwul moom mën nañoo tàmbali. chef de quartier bul ma waxati sa doomu nday de xaalis nekkatul sama doomu nday doomam moo day sama buntu kër. Alaaji Suluxu jéggal ko yow it tamit xale la puubi xale moom jarut a kii fompal rek denc. puubu xale boppu galde bu la tegaloon étage yi ma tegal sama buntu kër nga xam ne lépp dëgg la. waa baax na du puub yi tourné nañ ko ba pare wala tourné buñ ko. puub yi maa fay sama xaalis ñu tonnil ma ko. Alaaji Suluxu ay puubi xale lu ñuy jaral fay xaalis ñu koy tourné xanaa amoo peel sa kër. yow chef de quartier wax naa la loolu du ay puubu xale service d'hygiène laa woo ak oto manque douce ñu tonnil ma ko. waa léegi loolu kay ba léegi du problème woowal xaalis sa doomu ndey mu dee loola xaalis bi nga fay service d'hygiène pour ñu tonni puub bi xanaa warut a bari. waxuma loolu yow chef de quartier amul lu lay xeeñ. ahan kay wax nga dëgg de man dafa mel ni oto manque douce mooy nekk di manque benn kër ay puuba may xeeñ. wala sa foosu kër gi bougé en tout cas xeeñ na de. chef de quartier amal ñu ngi puub sa buntu kër. ay waay déet dama asma dama am problème nooy jàppale xale bi puub sama buntu kër yi puub fa puub. Bonjour les enfants, sortez vos livres de lecture. asalaamaaleykum monsieur Seck. Ah, maaleykum salaam. Vieux Suluxu. Pas Suluxu noo def gëj naa la gis. waaye maa ngi fi rek monsieur Seck. temps yi da nga ma bàyyi quoi. du loolu sax nekk si yitte yi rek. Non, je comprends, t'inquiète pas. Mais Saliou moom temps yi moo ngi góorgóorlu bu fekkee moo la fi indi moom ne t'inquiète surtout pas. monsieur Seck loolu indiwuma fi de boppu gaal moo ma fi indi. Mais qui est boppu gaal? doomu xaalis ji borom boobu gudd bee toog ci kanam. Ah, Amadou. waaw kay Amadou mooy boppu gaal. Amadou lu mu def? Amadou de sama buntu kër la ñëw def fa ay ginnaaw kër ba mu fees dell dem yoonam. Ginnaaw kër. C'est quoi exactement? mani Amadou moo day sama buntu kër si gàttal. Quoi? day yu xeeñ sax. Amadou la dal bàyyil réew. Pourquoi ngay puub buntu kër jàmbur yi? di nga bàyyi buntu kër jàmbur yi ngay puub. yow Saliou sa papa moo day boole barki yàlla su ngoonee seen biir kër laa day ñëw pour foofu yëpp dinaa fa day ba mu fees dell. Papa. Hey! L'enfer, c'est les autres. Mais c'est Poup, c'est Amadou. xamee naa ko. way sama ndey yàqu na. barki yàlla kii duma ko bàyyee noonu. waa koñ bi ku gis Amadou na ma ko jàppal. Amadou dayati na sama biir kër gi de. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañuy yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen